أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy la grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci secret ubbiku di secret wërsëg bu yéeme. di secret boo xam ne képp koo xam ne jamono dafa xaw a doy waar ci yow fexeel ba def ko incha allahu rabbi ak jàppandal dina am ci say mbir bu baax a baax a baax a baax. bala ñuy gën a yaatal ci secret bi dan lay wax yow mi gan ci pass bi tey doog a topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci seen bi ñoo ngi day ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi ñi ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku siitu war rek mën nga ñu contacter ci numéro bi ñu fàttali leen tuuti ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko. garab gii di musxam dafay yokk kattan bu baax dafay yokk man yi bu baax dafay dundal walax njaan te amul benn ngaañ incha allah rabbi ku yàlla dimbale ba nga am ci incha allah dootu ko bàyyi. kon mbokk yi xanaa ñu dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey. mbokk yi secret bi wajaaltu lahu maalan mamduudan la lii da ngay fexe ba bind ko 175 fois may adadu fidda 175 fois ngay bind secret bi boo ko bindee boo paree nga wut nakk yi ñuy def ci sarax yi nga wut ci tuuti rek fexe ba réew ma nga nekk nga jël këyitu xaalis boo fa ëpp nga boole ko ak saafara si sangoo ko. mbokk yi lii de képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga def ko xawma lan waaye weer woowu di nga téye loo mustate waaw lii moom maa ko wax. boo ko mënee boo ko defee ba pare nag ba jëfandikoo saafara ba pare nga jënd tàndarma nga saraxe ko dina gën a jàppandal mbir yi bu baax baax naa kon secret bi mooy bind leen indiloon tey dina wax ngeen continuer di abonné tey gën a partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf.